sama liggéey. Set na wicc barke borom Tuubaa day set. alhamdulilah rabbil alamin aywa jërëjëf waaw day ñëw booba de waaw ana Cheikh Ibra Ablaat ana Cheikh Ibra gaay lay kay do añ ah añal waay mo xool nga di ma laal yow kay da ngaañ Abdou Karim yaa ngi xosi rek booba yaa ngi jàng kañ nga judd ma wax la Ibrahima Ndiaye at mi bi jóge 83 ceeb yi da ngay bàyyi bool yëpp dëkk mais ci bu teg ci kaw waaw noonu ngay def foofu mu jëm na tegalal bukki tegal bool bi bukki tegal bool bi xaar bool yi ñëw ba ñu ci gën a mën leen ci lii yàq na lii daa génn ah léegi daa génn bëccëg tax na waaye bu noppee day leer am naa bu baax iPhone ma denc
Ablaye ma ko daal de taal laa ma koy Ablaye. taal laa ma koy ah Ablaye maa ngi jox ma booba. kon nga jox ma bii. boo dara xanaa jox ma booba nag ah. boo dara naan xanaa jox ma ah booba kon jox ma bii baax na. lii doo koy doyee lii da la ëpp maa ngi ëpp ma de. xoolal sama portable bi man sama portable bi laay déglu. ah bii kay yàggatul na bii baax bii baax jamono foo ko teg rek waaye ci portable bi nii laa ko. su ma demee ci sa kanam bi laay jël. déedéet jëluma la de kii laay jël kii bukki njuur sàmm mi laay jël bukki njuur may sama laa ñëw rek waaw tibal tibal ba léegi ñaan ko ko moom màggal ba léegi damaa kontaan gars yi raxasu du ma ko def dama leen a kontaan ba ci borom Tuubaa Mbàkke waaye ne fi ngaw ngaw mbal mbal yi naan ebola ebola dëgg Sëñ Tuubaa kan daf leen elowa damaa ne ci yàlla jéem ko baraka Cheikh xam nga yéen Cheikh xam nga yéen faaw ñu jël ko moom Cheikh xam nga yéen moom faaw ñu jël ko rek ah Cheikh xam nga yéen faaw ñu jël ko rek wala Ndiaye ba añ nga rek añ nga bu baax a baax sëñ bi fekk siyaar naa ane sama bopp man def naka coono yi an sa waa kër waa def dara alhamdulilah ana bàyyi ceer ba sëñ Modou kañ nga ñëw ah damaa ne fale rek damaa ne fale rek wax nga dëgg naka coono yi ana soxna Jaara ak soxna Ndey waa def dara door a jàng kuréel 2 wala kuréel 1
feeñal bàyyi loxoom rek bon ñun ñëpp a sori maa ko gën a sori bàcc waaw maa ko moo ma gën a jege suñu kër man doomu maa fa te bàyyi naa fa ay gan itam yéen demagu leen nekk si Ndiaye yéen mi naan xam naa ah man fii laa jógee nii la jógee waa léegi kër Abdoulaye Diagne kër Soy nekk si Ndiaye bi la nekk si Ndiaye bi leen gën a jege rek moom dugub bi déedéet ñu xaar fu ñu gën jëm waa ji moom dama mujj yàlla dama ko def waaw ñu ba ñëw ak booy ndaw yi ak jaali jigéen ñi waaw waa ñoom booy ndaw yi mbaa ñoo def mënoon ko yóbbu waaw ñu xel la ba fu jëm nañu ko wañu bëgg nañu ko wañu bëgg nañu àndaat rek nañu àndaat yebalal kenn mu dugg nekk si Ndiaye bi ubbil ma ñi ñeen di dégg ubbil ma woon la maa ñu ci xel leen ñu ñëw xel leen ubbil ma woon ñoom dañuy ñëw après maa ngi ñëw ci moom laa jëm de ay ngi li jël laa ngi ci xam Ndiaye laa jëm Abdou Ndiaye Abdou Ndiaye yàgg xam nañ seen man pare bu dee bindoo bi dañ fay bu doon kaay fii ma إن كنت باكرا لسالين من الخيرات يا الله وارزقنا مجارك سيدنا قوم yow la jàpp naa Fatlam jàpp naa wa Ndiaye ñi ma jàpp nga bëri kaset bu xorom kay naa ko oh yow de bu dee yow a carte lakk gud yow ci àdduna barke buy lakk carte yow amoo wala jom la indi ma xel ko mi ngi nii waay seet waay suñ ceex na ñaari nag ah waaye ñemee go kuréel ba kay fekk naa ko ca jël kay laa lay def magum fat caméra laay def kay ab caméra laay def fatu ma damay caméra asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Ibra Ndiaye ñoo ngi lay siyaar bu baax ci la ndokkeel ci bis bi di la laaj ndax yow mel ni bokk nga ci jëwriñ nañ daara ji donc yi gën a yàgg ci daara ji bokk nga ci di la laaj loo xam ci daara ji ak Serigne Abdou Karim daara ji li nga xam mooy parce que ku fi nekk bu jógee bi da nga sant yàlla bu baax a baax boo fi jógee den soit doom lay bëgg bu jógee moom den soit doom lay bëgg te boo mën di dem ci àdduna ñu doxal tëb tëb ñu teg la paas mag xam ne xam ne yar nañ la jàngal nañ la te maanaam yar ak teggin yar mooy lépp lépp looy am tamit ab yar tey jëlee nañ ko fi te ku fi nekk bu jógee bi fépp foo mën dem gin nga fay dem waaye kenn du la jiital waaw ñoom dëkk moom wax dëgg fa yàlla moom li nga xam ci moom bëri na waaye nag mënuñ ko wax nit ku baax la wax moom yërëm na ñëpp
jàpp nañ ñëpp moo leen war a defal moom jàpp nañ ne àdduna ñëpp moo leen war a defal waaw dëgg fa yàlla moom daal mënuñu wax ci moom parce que dafay sori ci ñun lool moom mënuñu wax ci moom waaye daal xam nañ ne moom wax dëgg fa yàlla bu ñu amoon fukk yu mel ne moom rek moom mën naa ne àdduna jëpp alhamdulilah maanaam nit ki la koo xam ne lu dul alxuraan ñor ko jërëjëf ak dëkkab suñu tubaab jërëjëf waaw gannaaw bu loolu maanaam bis bi moom naka nga ko dundee bis bi dëgg fa yàlla bokk na ci liñ gën a rafet bokk na ci yoo xam ne li ñu gën a rafet ci la bokk bis bi ndaxte maanaam ñi demoon ndax maanaam man li may jàpp li may wax sa tuuri mooy maanaam tey jii ñi ma bokkaloon daara ji man ñooy sama famille mooy moo xam ne ñooy sama mbokk yi ma gën a jege waaw nga boole nga jël ñëpp boolewaat leen dajalewaat leen ñu nekk benn moom wax dëgg fa yàlla lu rafet a rafet la waaw moom bokk na ci bi ñuy gën a rafet daal waaw te jàpp nañu lépp tamit ci liggéey suñu Tuubaa dong la waaw ci liggéey suñu Tuubaa dong la jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Abdou Karim gannaaw buñ la siyaara bu baax noo ngi jégglu bu baax a baax ci mbetteel bi yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo organisé bis bi ñu di la laaj seen organisation boobu naka nga ko jàngatee ndax liñ leen dénkoon aw na ci yoon wala am ngeen lu leen ci xatal wala lu leen ci jaaxal daal naka nga ko dundee daal yow ci suba ak léegi maam li ci digg maam loolu lépp moom awagul na yoon alhamdulilah li nga xam ne moom lañ gisagul maam te amagul lenn loo xam ne moom lañ di naqari naqarlu maam loo xam ne moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax ku ci nekk poste ba nga xam ne maam fa lañ la tegoon yaa ngi koy doxal bu baax a baax comme ni nga xam ne maam noonu lañ la ko xew waaw di rafetlu ko jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Modou Ndiaye yow yaay ki nga xam ne yaay jiite programme bi tàmbale ci togg yi ba ci boisson bi ak organisation bis bi yëpp daal di la laaj nag sa programme boobu naka nga ko dundee tey waaw dinañ ko di xam nga jëf bi xam nga fi nekk jëf bi ñaaw ñu teel ñu toog moo tax lépp loo xam ne lu ñu mën a lépp lañ ko ci def dañ ci mal Alxuraan ay ko ñaar def loo xam ne ci ñun du baax di yaay te bu ne dañu xam lépp muy lu baax moo ñu ko defal kon bis bi mooy maam ñëpp bu ñu demee yéen lañu demee yéen rek lañ ci demee képp koo xam da nga def loo man ak loo mën di dégg waaw te bis bi gën a ñam mooy mbokk daal day jëli sa bu ñu wax jofee di ñu am seen diggante ak lu yàgg ñu fàttali ko mu ne sa xol loolu moo tax ñu gën a sonk bi dañ ko bëgg dégg nañ daal kon nag organisation ñëpp jàpp nañ yëpp dafa def ñi foofu gis da yaakaar moo ko war a defal loolu lañ gis ci nit ñi ñaanal ñu ci moo tax seet nañu moom kafre moo tax ñu commencé ba léegi namante ko wala yéemaande ubbeeku ba ci jëfe ubbeeku moom ba léegi moom lañ seen xam nañ bu baax wax dëgg yàlla sant nañu jërëjëf ma jël la saa yow da ngeen ma jël la sax ndax ku la gis xam ne ñëw nga ci màggal Njaay na nga def waa tawatoo an sa wax gën waaw yëpp noonu la gënee waaw baax waaw bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Xaadim Njaay gannaaw buñ la siyaaree ba noppi ñu ngi laaj yow bokk nga ci ñi nga xam ne mënees naa wax ne ci biir daara ñi nga juddoo fi nga jàngee alxuraan fi nga sàkkoo xam-xam gannaaw biñ la yaree tërbiile ba nga jógee ba léegi nga nekk ci liggéeyi àdduna taxul nga fàtte daara ji benn yoon naka nga dundee sa digganteeg sëñ Abdou Karim moom daanaka moom suñu ñuy wax dara si moom daanaka suñu ko ñëw ko ñu génn si daan xam ko am daanaka ñu ñëw daara ji yéemi na biñ dee ba commencé pour buntu àdduna di ko commencé daanaka nañu wax daara ji noonu la nekkee si moom bàyyiwuñu benn yoon bu ñu ñun dañuy koñ maanaam koñ ñu jéem yoon daal fàttewuñu dara nañu wax daal di suuf si wetam ba tey noonu lañ nekkee moom benn changement ñu ngi ko ñaar si moom li ñu mun sumb yenn ko doo kattan ak kattan yoo xam daal li mu sumb def moom dafa koy njot loolu daal ñu ngi koy am yéen bu baax a baax di ko dégg nañ si moom daal kontaan na si moom loolu jëmmi ndaje bis bi moom ak mbokki doong yi fi daje yëpp ak cosaan la ngay fàttali sa xol loolu lu muy def ci yow maanaam day naa la sama xol lool ba gisee dama koy wax ñoom Babacar ak Baara ak ñëpp dama koy wax nee ndaje bu ñuy range doonte damay ñëw nuyu gars yi la saxan loolu damaa doy sëkk bu ma laaj yéen ñi si toogat nag bonga daal yooyu dafa doon lu am solo loo xam daal kii mënu ko am misaal mbégte gi xéwal gi yooyu daal kii mënu ko am misaal kawe na jot loolu wax dëgg yàlla jërëjëf ñu ngi ñaan su boom yokk ko taxawal ko mu xaw a soññ ñëpp dugg gi laa kii lu daal ñu ko ñaan suñu toll jërëjëf dégg nañ si lool jërëjëf loo xam ne mënu kaa fi wuñu lan kontaan nañ lool
góox ko waaw wuy leen ma. man dama naan café. Ndiaye léegi jël ñaari bi de boole ko mu jaar ko. waaw loolu laa bëgg. sëñ Basiir ñoo ngi lay siyaare. ñu ngi lay delloo jaar bu wér-wér. di la ndokkee tamit bu baax a baax. waaw ñu ngi lay delloo. waaw mel ni bokk nga ci organisation bés bi loolu am na. ñi taxawal bâche yi ñi organisé togg yi ñu organisé boisson bi ak ñi organisé mbooleem lu xeetoog leer ci bis bi ñëpp waaw waaw. ñu di la ci introsé nag di la laaj naka nga dundee bis bi. ah bis bi de xanaa sant yàlla rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ki ko taxawal ki nga xam ne moo nekk ci bopp di leen sant tamit yéen ñi nga xam ne yéen a fi jiitu daa ko taxawee ba tey ñu nekk ci suñu loxo ndax xatul ñu benn yoon ci liggéey bi teg ngeen ko suñu loxo ba pare boole ci ko bi ñu ci gunge te dara ñaawul daal moo tax ñu ngi leen di sant bu baax dañ ci am mbégte lool ndax teg ngeen ko suñu loxo wóolu ñu moo tax ñu teg ko suñu loxo ndax tey defe naa ne mënoon nañ ko mën ngeen ko téyel seen bopp rek ba ñu seexatal ba ñu see yaatal benn yoon te bu boobaa it du tee dana topp seen ginnaaw waaye xëy na loolu yëpp yéen di ngeen a xool rek ne suñu nijaay ngeen seen i jarbaat la ngeen def ñaari jarbaat yoo xam ne daal jàpp leen si lu mën a doon ci wàllu xam-xam ak lépp incha allah moo tax tey ñu jàpp si ñëw def li nga xam ne buñ ko deful moom la ñu war a def buñ ko defee moom la ñu war a def tey li ñuy kontaan loo mooy buñ ko defee ba lépp yomb te amul benn jafe-jafe te tey loolu lañ ci ñaan moom lañ ci sàpp tamit seen ngërëm ak seen i ñaan ndax defe naa mooy li ci ëpp solo si ñun tarkalla jërëjëf jërëjëf